dikkati na dañ doon wax ci réew mi naan bu dege amul day maafe ñàkk valeur am tribune yéen a kaay naan maan boo moytuwul moom ceebu jën penn mbay ci boppam mooy tum ranke ci réewum Sénégal tribune yéen a kaay naan maan nappkat yaay xeexoo ci seen biir mbir yaa nga amee ca Kayaar weñ wa bañee nag ca Mbanjaxaan nga ndax coow li yàgg naa am ci réew mi ñuy nëppal di nësër ak bañ koo saafara fi mu ne nag njaw des naw xambin ndax rukku taxu koo mokk fi mu ne coow li kay la ko tàmbalee jeexalu ko yéen a kaay bi dee média bi naan maan déggoo man la weñ waa nga bañee ca Mbanjaxaan nga dëgg-dëgg loolooy jafe-jafe bi ndax nag sunu géej gi niñ koy caxatee moo jéggi dayoo nappkat yi gisuñu seen bopp ñuy xeexoo seen biir réew moo xam ne nee ñu ay licence de pêche la ñuy daal di jébbale licence de pêche ci tribune yéene kaay naan maan bitim réew rek nasaraan si rek mbaa daal ku am ay moyens suñu nappkat yi nga xam ne ñoo yor seeni gaal amuñu sañ-sañ napp ci seeni wax ci boppam moo taxit ku ci nekk côté ba nga nekkee dang say siis sa morom fa yallaahu tribune yéene kaay naan maan siisoo googee ak ku ci nekk di natal sa morom fa nga war a yem daal dinay jur ay xeexoo ci seen biir am na ci koo xam ne moom nee ñu ñàkk na bakkanam ci affrontement yi gaañu yu bari daal di cay am ay nit ñu daal di leen di teg loxo ay millions yu bari France daal di xidéem marine nationale bi ci boppam moom la ñu woolu yéen kaay bi ne ma ngir nag mbir mi bañ a jéggi dayoo ndax nag waa Guet Ndar def nañ lu mat ñaar fukk ji gaal roñ-roñeeg moom façon yéen a wuti Kayaar bu dul woon ak marine nationale laa ni la mbir mi daal di ñaaw terewul Guet Ndar googee xeexoo am na fa niki démb réew mi quotidien naan diggante Kayaar ak Mboro nañ ci wax autorité yi ci boppam fi mu ne buñ ca waxul làmbaay ñaaw yéen kaay bi naan maan président Macky Sall moom dugal na ca loxoom nee na pêche artisanale bi ci boppam la ñuy encadré fas yéene amal nag ak conseil présidentiel boo xam ne wàllu napp gi dong la ñuy waxtaanee l'évidence yéene kaay naan maan Sall lu mu naral waa réew mi lan la président Macky Sall nag fasal yéene réew mi gannaaw administration territoriale bi nga xam ni coppet ci bii teg ci bee yéene kaay bi naan maan mbay gi ci boppam nee na ca rajax moom Sall nga yëkkatee ka teg yéene kaay bi naan maan yamu ca de secteur wér-gu-yaram ci boppam Sall nee na ca sara weñ loxol mari xemes Ngom Njaay naan kon dama bëgg santé nga wax ma lu fa xew le soleil yéen kaay naan maan Sall nee na milliards yi mu def ci biir l'hôpital bi te gisul dara loolee le président Macky Sall bëgg nag ñu wax ko fu mu jaar laas yéen kaay naan maan demal l'hôpital Idrissa Pouye fee ca Grand Yoff l'hôpital ba ci boppam ma ngay sukuraat nanu yoree l'hôpital ba dara baaxu ca ay malade yoo xam ne ña nga fa di xaar ñu leen di opérer boobaak tey France daal di xidéem lii quotidien naan kon moo taxit l'hôpital Idrissa Pouye nee ni directeur général ba ne leen abal juróom-ñeenti milliards at wu yàlla sàkk la ñuy def ca boobule l'hôpital te foofee daanaka faatukaay la yéen kaay bi naan maan def lu la saf moo am ca l'hôpital ba kenn du wax bloc opératoire yoo xam ni dara baaxu ca ku wax ñu ne teppet sab salaire daal di koy dagg las naan maan xanaa doo dégg l'hôpital Idrissa Pouye ci boppam mooy sukuraat l'enquête quotidien naan maan boobu agent yu eaux et forêts yi ña ngay sàkku matériel ba nga xam ni moo bàyyeekoo ci scandale ñeent fukk ak juróomi milliards yi ñu jébbal leen ko ba ñuy défilé barki démboo njaay amuñu matériel range bu dooli daal dina fay lakk ndax ñàkkub matériel yoo xam ni bees na tàq ña ngi leen bâche waaye amuñu sañ-sañ jël ko ndaxi coowoo le Témoin yéene kaay naan kon coowoo li kay mi ngi diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall yéene kaay bi naan maan bu doon ngoro la jàppali diggante boobay dee ñaan baat ak mayug baat boo maytul dana ca jub diggante baa neexatul diggante mburoog soow xam nga diggante bi nag ñi ngi ko façon gannaaw présidentielle yu 2019 bi moom Idrissa Seck jël ñaareelu place bi soppi boppam mburu dem fekki soow le Témoin naan man protocole bu Touba daal di juddu moom président bu conseil économique social ak environnemental fi mu ne nag gaa yaa ngi koy saax-saaxee fu ne waaye la leer ba leer yéene kaay bi naan maan moom Idrissa Seck day mi ngi toog ci secret yoo xam ni maar day taali lëkkaloo Benno Bokk Yaakaar ak Idrissa Seck le quotidien naan maan fi mu ne mi ngi ci tànku yàqu ndax Idi fi mu ne ni mu jegee président Macky Sall noonu la ko soree waaye nag celluk Sall cellam rek celluk Sall daal fi mu ne moo jaaxal Idrissa Seck l'observateur naan maan sëy bi ci tas la gën a jege ko defaru waaye bu tasee day mën naa yàqu lu bari ndax nag Benno Bokk Yaakaar bés bu wanee ginnaaw Idrissa Seck Idi moom la ko leer ba leer mooy jëwam bii ci miir lay tàbbi teel fi mu ne Yankhoba Diattara mi nga xam ne jege ñaaleeb Idrissa Seck la woon ñu yàgg lool l'observateur naan maan coowal troisième mandat ma ngi koy yàq te nag troisième mandat googee idée ca gis boppam ndax nag moom ci boppam moo bëgg sampum ndëndëm bés bi le jour naan coow ak Idrissa Seck ak Yankhoba Diattara yàgg na ndax nag fan yee Idi nee na gees Yankhoba Diattara ne ko lan moo tax premier ministre Amadou Ba dalal la te waxooma ko Yankhoba Diattara naan kon coowal gouvernement la ay ministre ci seen biir las yéen kaay ne ma coow li dafa mel ni luy doog a door de ndax Yankhoba Diattara démb conseil des ministres teewul direct news naan maan coow li mooy Idrissa Seck dafa bëgg sampum ndëndam leer na waaye fi mu ne dafa bëgg yóbbaale Benno Bokk Yaakaar te Benno nag dafa mel dañoo am seen candidat ba noppi waaye Idi ci boppam moo bëgg ñey woteel Benno woteel ko te nag jëfuk Idi gi yàgg na koo def saa bu présidentielle jotee Idi génn ci ruqam yëngal réew mi dëbb ko ba mu mokk yéene kaay bi naan maan waaye tey jii dana xajam de ndax moom Idrissa Seck
Seck bu génnee ne sénégalais yi candidat la 2024 ban discours la Idrissa Seck di tegal sénégalais yi lan lay teg suñu loxo ndax nag fi mu ne gaa yee weddi Idi ba nuppi kenn mënu ci dara booba tribune yéen kaay ma nga naan man président Macky Sall day talal na loxo l'opposition bi naan leen ñëw leen ñu pencoo réew mi daal di waxtaan moom Sall dem ba naan éducation civique nan ko dekkalaat ci njàngum xale yi jàngal leen dëgg-dëgg lan mooy civisme Babacar Ba forum du justiciable ci biir l'enquête quotidien naan loolooy dëgg na l'opposition bi dem wuy ji président Macky Sall Sud Quotidien naan kon ak lu mën a am jàppale ni ki tey la ñuy ubbi révision liste électorale yi ña binduwul woon dem leen bindu ji xale yi doog a wote dem leen ndax nag Biram Seen ma nga naan lépp pare na ngir xale yi nag mën a tàmbali bindu ji ci liste yi critique yéen kaay naan man ca yile élection présidentielle daal dinay wàccee ndaanaan lu ne xam nga coalition Yewwi Askan Wi booloo woon nañ fi ciy jamono waaye présidentielle bii tax na tàqalikoo ma ngay am ku ci nekk nag ma ngay gis boppam ca pale ba ku ci nekk yi du yootu loo am ngir dem pale 24 heures yéen kaay naan man débat politique bi foofee la féetee ndax nag ña ànd ak Sall ngaari ña ngi ko bëgg samp l'opposition bi moom fi mu ne xaajaloo la ñu fas yéene ndax leader bu ne am na lu ko doy ci jara muy fexe dem pale critique yéen kaay naan man ay kuréel yu nekk bitim réew ña ngay sàkku ñu daal di respecté yoonu réewum Sénégal ni muy doxe ndax nag ñàkk respecté sab yoonub réew mën na koo faagaagal bu baax suuf su ameel ni ku naan ko déet ndax yoon ci boppam respecté na boppam xoolal ma la nga xam ne moom moo am keroog ca procès bi nga xam ne doxoon na diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ay noo di ci boppam moo ca am ndax magistrat bii di Pape Mouhamadou Diouf bàyyiwul de déet yéene kaay bi ne ma dañoo weñ loxoom bàyyiloo ko magistrat bi ci boppam la ñu sempi jël juge yaa xam Keita daal di fay teg lu ko waral ndax moom Pape Mohamed Diop ba ñu ko teggee nee na président tribunal ba na ko notifié mu door a toog fi mu ne nag coowal Mame Mbaye Niang la ak Ousmane Sonko day door ndax nag procureur fi mu ne mi ngi def rapport appel ba libération yéene kaay ne ma boobu ay ñoñu Ousmane Sonko ña nga leen di tëñtëñee ni doxandéem ci réewum Sénégal ni ki démb nag docteur El Hadji Mbagnick Ngom daal dinañu koy defeere mu am retour de parquet tey lay xam ëllëgam Kéba Diakité daal dinañ koy génnee ci kaso samp ay laaj ci moom l'observateur naan maan kanuy woowee cerveau commando yi naa la xamal ne États-Unis la nekkoon di fa daan dooleem gannaaw bi président Macky Sall faloo la ñibbisi si réew mi di liggéeyal Sénégal libération yéene kaay ne ma jeexagul de militant Pastef yi jàppoon gendarmerie Foire déféré nañ leen ñeenti ñoom am mandat de dépôt Omar Fall moo ca nekk contrôle judiciaire yéene kaay bi naan maan Ousmane Diagne moom ba nu ko waxee kaay dafa lànk ne leen ñëwuma te assumé naa duma dem ci yoon goo xam ni day parparloo ñu jébbale ab ordre d'arrestation fekkuñu ko këram tribune yéene kaay naan maan ni ay militant am yëngoo la maire yëngoo moom Ousmane Sonko ay liggéeykatam ca maire bu Ziguinchor daal dinañuy mer ba fut ni ki démb nag ay morsoy xonq la ñu xëyee liggéeykat yooyee ni dooree ko àllarba ji daañu fas yéene soobu ci ñetti fan yoo xam ne dañuy gréew gannaaw bi alxamis ak aljuma ñu soobu ci débrayage ngir nag yorinu Ousmane Sonko ak maire ba ndax nee ñu nag acte administratif la ñu bëgg boo xam ne day tax nag seenu salaire daal di yokku tribune sport naan maan ak fi réew mi toll ay basketteur woon yu bàyyi fi mu ne ña ngay naqarlu yorin bi nga xam ne maître Babacar Ndiaye yore na ko fédération sénégalaise bu basketball ancienne gloire yooyee di sàkku maître Babacar Ndiaye mu bàyyi ndax nee ñu fi mu ne caxatee na basketuk Sénégal ba maar day taali nërmeel ko bërëng ko yàqu ko yexee tribune sport naan maan ak lu mën a am bul fàtte ni ki démb day Real Madrid daal dinay dóor Barça ñeenti bal ci dara moom Benzema moom dafa toroxal Barça ba maar day taali ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm